sama waji nak yaangi bëgg yagg ci dëkk bi sa holiday yi gudduna lool sax vacances yagg na waye dama ni na ñibbi ci ci sama réew investir wax nga dëkk sa safara man mako yor ci goñu dem top ma ci sama waji da nga bëni pexé dé top ma xam ngeen gambia légui dafa open loolu mo waral global properties jog jaay le cœur do manki courant do manki ndox da ngay am pool manam piscine sa disposition di nga am beach bi security 24 hours te so beugé investir aussi nga meuna investir sa rew jënd keur diko nuyé hôtel yi na xam baxna waye nak amna gan yo xamni duñu bëgg buñu ñëwé ci rew nek à l'aise nek ci bërepp bo xamni dañu am seen wañ buñu bëggé toggu seen lekk dëkk dañu am seen salle bu mak am seen neegu bop am seen lepp lolu yep ak global properties mën na nek jërëjëf def leen ni man ñew leen global properties ngeen jënd seen kër ar seen ëlëk ak bu seen jabot Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture and many more. Inata bu mo jora na karola u fanan kenna ma bewiye. Simento bije adadi ma na kenna ma. Ñu lu man da nga li wadam bam fanana de. Ika moto ki anin ka wafi nin dadi ma fanana. Ñun tumo tuma yesandiro kenil ma. Ika wafi ma ko nopal. Ime batandi dunu sikala ye do kula so do milyan ko sobe ata bake. Ifon la kela bakaso samba fela la bu ngoko no. Frank Touch fela sabater nga le kiti sila balakan gunjur birkama highway. Ise ka tianyo ya nino ni ñin nombal la alkami jeskir. Get out.
Ah!
Solo. Hey,
I
Yeah.
Thank you.
Hello viewers, as you can see, this is Essa by Faal. He's the only one.